xam nga ñetti méthode lay jëfanteeg moom ci ñetti méthode la koy jàngalee léeg-léeg mu gëdd ko méthode la baax na de ci njaboot boo ko deful rek àdduna tukki waaw afa anta tukrihu nnaas xataa yakunu muminin kooku gëdd la ndax booba it yonent bi ngi bëgg réere boppam dafa ne moom nit ñi moom diine yàlla gëdd ko nag ci kaw mu bañ a mere ki ñëwul ci diine nag parce que kooku it jaamu jàmbur la xamuloo lu jàmbur bind ci moom est-ce que kooku dinga ko woon jikko ak di ko gëdd naan ko ñëwal ci diine yonent bi tiit ca la ko bàyyee ndax yow mën nga fexe ba ki ma bindul ci moom gëm mu gëm yonent bi dafa daw xam ne foofu ndeke du cëram ndax ba ñoo bind fekkewul kon nag bu ñoo jubal xol du fekke yoonam nekku ci waaw afa anta tukrihu nnaas xata yakunu muminin mu daw léeg-léeg mu fekk ko mu jàq ndeysaan mu ànd ak moom ca njàqare ma di ko dalal nag wadduha wallayl ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al-axiratu xayrun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa agna léeg-léeg mu yërëm ko nag ba ni ko maa ngi koy waat ci yi gën ci man ni bàyyiwuma la jëppiwuma la waaw ki la digal te bés bu ne mu def ca dara war nga ma nangu ni dana ko mottali waaw bu ko defee yonent bi nekkaat nit pire ndax njaboot dafa gaaw jaaxle bu xalaatee ni kilifa gi daf ko jëppi dee moo ko gënal waaw dina di jëfanteeg moom noonu léeg-léeg it mu fekk yonent bi di jaaxle ci ñennat ndax dañu amul xalaat am hum xuliqu min gayri shay am hum xuliqu min gayri shay waaw xam nga doomu aadama bu ne jóge wu ma fenn rek kooku du ndof sax alkande la ndox bu toq ñu yëkkati ko dénk jigéen mu nekk ca moom ba génn di liir wee ñu boot nàmpal feral mu xëy di bëre ca diggu làmb ja daan ñépp ñu tëggal ko mu bàkku kooka bu nee jóge wu ma fenn dafa fen dafa fen waaw dafa yéegul rekk ba àgg ca fa mu jóge waaw am humul xaaliquun am xuliqu min gayri shay am humul xaaliquun waaye ki juddu it fekk yépp sotti bu ne maa tax dafa fen ki juddu asamaan am suuf am taw am ñax am jaan am melentaan am mbëtt am janax am ñay am gaynde am bukki am tilla am
muy xalaat ci boppam leneen lu dul ni du kenn dafa nax boppam ndax fekk na lépp sotti ah am xuliqu min gayri shay'a am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal ard bal laa yuqinuun am indahum xazaa'inu rabbik am humul musaytiruun moom la doon wax ak yonent bi am humul musaytiruun yàlla yonent bi daf ko ni jaaxle naa ci nit ñi ni ñu dëgëre mu ni ko man itam waaw ndax kiy bëre ci làmb ji kooku warul xalaat ku ko àggalee foofu ah bu ko xalaatee jàmm ni ñooy ni ko kii judd fekk yëpp sotti warul xalaat lu xew bu xalaatee lu xew yëpp dox ki xool gaynde mu daw fàdd kéwél ci bëtam ndax kooka doole ja gaynde àndal moo ko defal piqûre ba walla déet bu ko defalul na am lu mu bàyyi xel bu ca bàyyee xel jàmm ni ñooy waaw ki amagul dépense su këram ci bëccëg bi romb sànqaleñ muy ndékki mu romb melentaan muy añ mu romb lëg muy njoganalu war na am lu mu bàyyi xel waaw moom la wax yonent bi day tam mag muy waaxu di waggantiku te wóor na ko ni joxeegul dépense waaye sànqaleñ mii mu dëgg ba mu dee ndékki na ba noppi yooyu mooy yar nit waaw yooyu mooy yar nit yooyu mooy tax nit di wut ku mu àndal looloo tax nit di jàpp kilifaam waaw looloo tax nit di jàpp kilifaam na kilifa yi dañu jiitu ci nangu yooyu dañu jiitu ci xam ko